buur bi subhanahu wa taala wax na ci alquran ne yaa ayuha alladina amanu ttaqullah xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. buur bi nee na yéen way gëm yi ragal leen yàlla seen kem kattan da ngeen def yitti ci ragal yàlla ngir yegg ci dëgg ragal yàlla. mu ne bu leen génnaat dina mukk lu dul bokk ngeen ci ñi ommatu jébbalu jëm ci seen borom. yàlla ñu ko yàlla defal bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ragal yàlla mooy koomu jullit. maanaam liy tax nit ki riche du alal waaye ragal yàlla. nit bu ragalee yàlla jëfam yépp ay am valeur koo koy nit ku riche parce que lépp lu muy def yàlla moo tax mu di ko def riche na. waaye nit bu ragalul yàlla mënul nekk nit ku riche te ay jëfam du valeur lu tax parce que li muy def lépp yàlla du tax te lu dul yàlla neen la. moo tax nit ki moo mën a activer boppam bokk ci ñi yàlla di tagg ci suuratul asr baada audu billahi min ashaytan rajim wal asr inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. ala ñu yàlla boole ci mu ne doomu aadama yëpp échec ni yàlla moo ko waat ci jamono te mooy jamono. yàlla mooy jamono te moo waat ci jamono kon yàlla moo waat ci boppam wala asr. lu borom nee na maa ngi waat ne doomu aadama yëpp perte na ñëpp échec ba mu des ñi sax ci ngëm yàlla ba pare di jëfe ngëm amanu wa amilu salihat ñu matal ponki ngëm ya ba pare di ko jëf ci seeni cër seeni farata ak seeni naafila. yemunu ca itam wa tawaasaw bil xaq ñuy dénkante dëgg. ànd lu mu neex neex bu ko dëgg lalul day yàqu. kullu suhbatin lillahi axiruhu alhamdulillahi kullu suhbatin li gayrillahi axiruhu inna lillahi. xam ngeen li ci topp wa inna ilayhi rajiun boo ko dégg si mu ne bépp àndoo bu yàlla lal yàllaay kese parce que dëgg mooy yàlla ànd ci dëgg mooy ànd ci yàlla. mu ne ànd boobule lu mu yàgg-yàgg ak lu mu gàtt-gàtt yam mu jëntal ga alhamdulilah rek a cay nekk mooy ñu ngi sant yàlla de amul lenn lu ñuy riccu ci suñu àndoo. waaye nee na bépp àndoo wala kàndoo wala fa gën a wér nag boo gis te yàlla lalu ko maanaam laltaayee wuñ ko ñu ànd te yàlla tax mu ne mujjantalu ànd ba am mu yàgg-yàgg ku nekk móolu sa moroom te ngay mujj. waaw fu ñu ko tuddee nga ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mooy loolu kay mooy ànd ba ci musiba lañ mujj. moo tax nit ki ci boppam li muy valoriser boppam ragal yàlla gi mooy lépp lu muy def ak ku muy ànd ak ku muy wax ak ku muy dénkanteeg dañ koy def wa tawaasaw bil haqq waaye itam wa tawaasaw bis sabr ñuy dénkante muñ. parce que dëgg donte loolu waxin la rek dañu naan dëgg kaani la déedéet ci ku bëggul dëgg dañ naan dëgg kaani la koo ko tuuf mu toxoñu lenn ci wolof yi danañ di léebee noonu waaye léebu wolof dëgg en général
du doon nekk lu ñuy def ay règlement de compte benn waaye bu dégg wolof nag souvent danay léebu ci wolof waaye wolof ñaara bu nattee mbir ba léebu ko xikma lay doon du neex a dindi de waaye li wér mooy ku bëggul dëgg dëgg kaani la ci yow waaye ku bëgg dëgg moom bu déggee dëgg day kontaan kon kooku dëgg lem la ci moom waaye ki bëggul dëgg bu dëgg dalee ci kawam day metti mun a dëgg kaani la waaye am na ku mu nekk ci moom lem koo xam ne moom bu déggee dëgg day bëgg même bu dëgg gi dalee ci kawam day yëg ne dëgg moo dal ci kawam daf ciy kontaan waaye loolu nag yombul de ndax ñu bare ci ñun dañoo rëy loolu mooy dëgg ñu bare ci ñun dañoo rëy te yonent bi muy joxe màndargay nit ku rëy bokkoon na ca rejeté dëgg ñàkk nangu dëgg nit koo xam ne du nangu dëgg bu dalee ci kawam ba pare day xeebaate nee na loolu màndarga rëy la moo ne nit kuy xeeb nit na kooku ku mu nekk ci moom màndarga rëy feeñ na ci moom bi ci des mooy ñàkk nangu ak dëgg fu la dëgg dabee nga lànk ba tëj yow sa dëgg mooy li nga bëgg lépp loo bëgg te amul du dëgg te yoon nekku ci loolu moom jullit bu wér mënu ko dox moo tax ñii yàlla di tagg ci saar wii ñoo am ragal yàlla ngi ñaan yàlla mu boole ñu ci ñooñu am na da ngay dem ba lépp looy def yàlla nga koy seedeel sëriñ bi doomu aadama matul seede ndax doomu aadama day am ay moment nga arrangé mu am ay moment doo ko arrangé doomu aadama day am ay jamono mu am intérêt ci lii mu ami jamono loolu nekkatul intérêt kemtu laayal nu intérêt yi di soppeekoo noonu lay soppeekoo mais bu defagul yàlla rek a mën seede yàlla bu soppe moo tax doomu aadama mooy fexe ba lépp lu muy def mu seedeel ko yàlla jaam ñi nag dañ ciy gis seen bopp maanaam nit ki buy defal yàlla te yàlla rek tax mbooleem ñi yàlla ñor dañuy yëg seen bopp ca jëf ja mbaa ca wax ja ñu defe ne ñoom lay waxal mbaa ñoom lay jëfal yàlla lay defal waaye aju gën a aju ci yàlla mooy tax lu neex yàlla neex te yawmal xiyaam it mooy fay moom yàlla kon lépp loo deful woon ngir moo boo fa yeggee du la ko fay ndax moom li ñu def ngir jëmmam loolu lay fay